fekk na am ngërmande yàlla am dara jàmm lu mu ñàkk ci àdduna fekk na am na ngërmande yàlla am na lépp ngërmande yàlla nag ci benn baat rek da ko suñu borom def laa ilaaha illallah waata wala nga tudd ko xam ko gëm ko sax dàkk ci ay jikkoom di ko jëfe di ko waxe di ko dégge di ko doxe di ko gise saayir bi ak baat loolu ku ko yàlla jox na li gën àdduna jox na li gën àllaaxira li ci nekk nag mooy nga liggéeyee ko rek sax mu sax dafa doon wax ne képp koo xam ne liggéeyee ko mun di nga xëy rek gis lu gën a kawe ab cant faatu laa ilaaha illallah kum tàbbi ci yow te nga liggéeyee ko nga xëy rek gis lu gën a kawe ab cant kon liggéeyee ko nag mooy sax ci dàkk rek jox ko sa lépp yàlla nag nanguwul fu ko dogalu jox ko lii kee lii yàlla nanguwul loolu yàlla li mu bëgg moom de moom lépp nag moom ñëpp nag moom fépp nag nga jox ko sa lépp ci fépp ak ci ñëpp nangul ko ci lépp ak ci ñëpp ak ci fépp xam ko ci lépp ak ci ñëpp ak ci fépp di ko jaamu ci lépp ak ci féppam ak ci ñëppam loolu de képp koo xamante ne sama borom jox na la ko jox na li gën àdduna jox na li gën àllaaxira te itam ne la wóor ni loolu képp koo xam ne sa jamonoy ndaw suñu borom jox na la ko te nga sax ci walaay di nga noppalu fii te ñëpp gis ko ëllëg lay raw itam kon góorgóor leen ci yàlla wala waaye mën a jëme ful ci yàlla moom la jëme dara nekk dëgg ñi nii képp koo xam ne téye na ko walaay raw nga seg maas di nga raw say bokk yi doom du nag àllaaxira kon sax leen ci jox leen ko seen jot jox leen ko seen doole jox leen ko seen lépp jox leen ko seen lépp bu ko defee mu téyel na suñu lépp incha allah rabbi kon nag wàccaay yi waxtaan leen ci bu baax a baax ngeen góorgóorlu ji soññ ñëpp itam ñi nga xam ni bokk nañ ci ñun képp koo xam ni bokk na ci ñun na ngeen yëkkati seen banque def délégation dem ci ñun dem ci moom waxtaan ak moom ñun de bàyyiwuñ kenn génnewuñ kenn xaajuwuñ kenn ñu xam ne koo xamee ne dem nga waxtaan ak moom yëgal ko ba tey yow sa jaan wàcc na su taxawee yow sa jaan wàcc na su taxawul sa jaan wàcc na wa ala rasul ilal balaax yonent daal li ko war mooy jottali rek li ko yàlla sunu borom subhanahu wa taala jottali loolu te kon nag yonent ngeen ci liggéeyu yàlla bi yàlla sant na leen ngeen jottali ko askan wi jottali ko xeet jaaj jaam ñi ñeddi leen tegal leen yee leen jëme leen ci kan ci suñu borom subhanahu wa taala ngir lan ñu jëriñu ci àdduna kii ñu nekk te la ñu mën a jëriñ ñu nekk ci jàmm na leen wóor ni xam-xamu dëgg bi képp koo xam ne làq googu walaay doo am jàmm ci àdduna ëllëg yow moom xeexam lay wax waaye ku ko làq itam te yëg ko te liggéeyee ko di nga am jàmm fii di nga jàmm am insha allah moom rek mooy defar àdduna bi xam-xamu yàlla rek mën defar àdduna bi gars yi lu ne ñu ngi koy def waaye fekk del si wuñ ci yàlla walaay duñu am jàmm mukk ci yàlla foog ñu del si rek li yàlla waxoon yaay waa na fu mayen irji'i ilaa rabbiki raadiyatan mardiyatan fadxuli fii ibaadi boo duggee bokk ci jaamu yàlla rek walaay wadxuli ci ci nga doole am jàmm kon jërëjëf jëf juwaan bi nag wàcc yal na yàlla kàttanal leen yal na yàlla barkeel leen yal na yàlla teral leen yal na yàlla yokk leen saa yi ma baati moom loolay laa ilaaha illallah lu jëmaat sa gawaay kon waaw